internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di rafetlu bu baax jàkkaarloo ak yéen c'est Sister Tima présenté leen seen première émission rendez-vous du matin. rendez-vous du matin nag dinañ waxtaanee lépp li nga xam ne actualité la muy mode santé sport économique ma ànd seeg sama ñaari chroniqueur yu ñaawul yi monsieur Sarr ak monsieur Sène ñoom dinañ ñëw décortiquer leen lépp luy actualité Sène ñu ngi lay nuyu. waaw Mati maa ngi lay fay bu baax a baax en tout cas di am mbégte rek di bokk ak yow plateau bi ak tamit ki nga xam ne moom mooy monsieur Sarr donc may feddali rek sama contentement di jaajëfal tamit di leen nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne en tout cas ñu ngi ñuy suivre fii ci 24 médias. Seen naka jullit gi daa mel ne dangaa leer na def nga yëfi séeréer ba ñëw. waaw sant yàlla bu baax a baax te dem si profité rek daal di baalu ak di baalaate tamit ak di ñaanal suñu mbokk jullit yi yàlla may leen en tout cas wér-gu-yaram gudd fan en tout cas laab xol yi ba nga xam ne rek ñu mën a yaatal ñu mën a dëkk si jàmm ak salaam. comme ni nga ko waxee julli bi nag macha allah neexoon na trop xam nga boo toogee weer moom daal di woor affaire yi métti trop. boo julee moom macha allah di nga si mën a profité histoire nga jéem a récupérer organisme bi récupérer tuuti. def nañ daal affaire de tout l'heure quoi ba pare. loolu macha allah Sarr ñu ngi lay nuyu. Sister Tima maa ngi lay fay di la sant bu baax a baax ci li nga ma boole ci sa plateau rendez-vous du matin ñuy nuyu internetu 24 médias yëpp nga xamante ne ñoo nekk biir réew ak bitim réew di profiter comme ni ko seen waxee di ñaanal bépp jullit bu nekk ci kaw suuf. Sunu borom may ko fan wu gudd ak wér ci bés bu tedd bi nga xamante ni mooy bésu korité ñu génn ci ak jàmm ak salaam mais itam di sant bu baax a baax suma co-débatteur nga xamante ni moom mooy seen ñu seq plateau bi di rendez-vous du matin Sister Tima. Sarr mu mel ne sañse bi jekk na macha allah. korte gi bàyyeegu la yow ba léegi. baal naa la en tout cas def nañ tout blanc daal. waaw kay loolu la mu mel ni tey dañuy waxtaanee ñaari ponk yoo ama solo muy génnuk sunu président de la république Macky Sall muy jouru korité mu waxtaanee ci lu am solo maanaam waxtaanee ci jikko yu yàqu yi loolu nañ ci développé après sunu beneen ponk bi mooy 43 milliards yi nga xam ne état bi génne na ko pour dimbalee ko néew ji doole ji nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ne suuti sunu jingal jàll ñu développé. comme ni ma ko waxee ci ponk bu njëkk bi rek Sarr mu mel ne ñu ngi wax ci président de la république di mu wax ci jikko yu yàqu yi ak violence bi nga xam ne ni am na ci réew mi jamono ji ñu toll nii. jërëjëf Sister Tima nga laal poñ bu am solo muy li nga xamante ni mooy yàqu-yàqu yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci jikko yi loolu nekk loo xamante ni dal na ci société sénégalaise ba tax njiitu réew mi gannaaw bi mu jullee korité foofu ci grande mosquée daal dina ci àddu yee yàbbi ci wax daal di laaj ñi nga xamante ni moom mooy borom kër yi di kilifa yi ci njaboot gi ñu daal di góorgóorluwaat bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy yar xale yi ci biir kër yi mu nekk loo xamante ni nag Sister Tima bu ñu koy xool li ko waral bari na. bari na bariwaay boo xamante ni bu ñu koy seet pàcc bu ne ci société bi am na ci wàll. d'abord bu ñu jëlee li nga xamante ni moom mooy yaru gone yi ci kër gi nga xamante ne xale bi bu juddoo ba muy am juróom-ñaari at ngir dugg école am na yar goo xamante ni aaju na ñu jox ko ci biir kër gi. jàngal ko ay valeurs yoo xamante ni bu génnee ci kër gi kat dinañ ne ki day doomu diw la te nii mu mel day bett ñu ndax papam ak yaayam maanaam ay waajuram kenn xamewu leen caaxaan kenn xamewu leen loo xamante ni lu bon la donc mu nekk éducation de base boo xamante ni danañ ko di jox xale bi daal di ko inculquer mu nekk ay valeurs cardinales yoo xamante ni dañ ko xàmmee ràññee ko mais itam sopp ko ci li nga xamante ni moom mooy ci biir société sénégalaise muy jom muy ngor muy doylu waaye itam daal di wegaate wekk ñi nga xamante ni ñoom ñooy mag ñi. loolu nekk Tima ay valeurs yoo xamante ne bu ñu ko xoolee tey nekk na ay valeurs yu tumuranke
xale bi itam seetlu nañ ni bu génnee ci biti ngir dem école nekk na un espace de socialisation boo xamante ni dañ fay jox xale bi xam-xam waaye itam daañu ko tàggat yar ko jox ko ay valeurs yoo xamante ni bu génnee même bu nekkul ci biir këram lépp loo xamante ne safaanoo na ak la nga xamante ni moom lañ ko jàngaloon ci kër gi bu ko jibee rek dana daal di wàññeeku ndax foofu la éducation di amee solo. di fa mu mel ne am na solo seen yow li président bi wax ci jikko yu yàqu yi. waaw Mati macha allah tey foog naa ne képp ku nekk waajur rek ku nekk responsable sax mën nañu wax ne jikko yi nga xam ne en tout cas dañu yàqu war na la mën a tiital ba nga xam ne en tout cas tey jot na ku nekk daal di yëkkati ci ay interrogation comme ni nga ko waxee nag tey mën nañu wax ne en tout cas Sénégal raflé na en matière de jikko yi mën nañu wax ni tumaranke nañ bu baax a baax. te tey booy xool bu ñuy jéem a def rek damay xam a aborder tuuti ak Sarr lu ma wax booy def tuuti benn comparaison mu ndaw ak nu ñu daan yaree bu njëkk ak léegi dafa am différence bu mag a mag. parce que da nga doon juddu si njaboot yow yaay doomu ñëpp jarbaatu ñëpp. sëtu ñëpp. c'est-à-dire foofu ci biir kër gi rek déjà. ñi lay wër autour de toi ñoom ñoo lay façonné ñoom ñoo lay éduquer. c'est-à-dire l'éducation donc de l'enfant yarinu xale gi ku nekk moo ci amoon wàll. dëgg la mais tey tel n'est pas le cas. tey par exemple di nga nekk ci benn kër nii sax parents yeeg mag yeeg frère yeeg ñëpp sa doom nekk ci biir kër gi et pourtant ku nekk par exemple ni nga doon sóoboo bu njëkk ci yarinu xale bi duñ ko def. donc loolu à travers aussi boo demee école c'est la même chose presque approximativement école bi nga xam ne moom lañ amoon. mu xawoon méngoo ak suñu valeur culturelle fii ci Afrique tey mën nañu wax ne école boobu moom moo nekk en souffrance parce que tey xëy na peut-être boo xoolee but yi wala boog finalité yi en matière d'éducation boo ko jéemee comparé ak ñun suñu valeurs yi dina xaw a am loo xam ne wute na ak suñu éducation. ba tax na loolu yi boo ko boolee nag dina xaw a am répercussion ba nga xam ne en tout cas jikko yi nga xam ne rafle nañ fii mën nañu wax ne en tout cas dina xaw a métti trop. pour tey maanaam li nga xam ne ñëpp moom la ñuy jooytu mun fi deñ mu mel ni seen yow ak Sarr su ma déggee ni ngeen waxee yéen da ngeen di wax selon yar bu njëkk ba di doon am man ci sama gis damaa gis ni loolu noonu mënatul a nekk ndax comme ni ngeen ko waxee jamono bu njëkk ba doo woon gis comme ni Macky Sall waxee président Macky Sall ni mu waxee que ñëw ba si ne day tëj sax réseaux sociaux gisoo leen ni loolu moom mooy base du problème bi réseaux sociaux yi. waaw Mati man xam nga sànq ci sama intervention bu njëkk dama wax li nga xamante ni moom mooy constat bi. donc seen commencé naa junj li nga xamante ni moom mooy cause yi te wax na dëgg. xam nga Mati xale moom bu nekkoon ci koñ. doomu ñëpp la. dëgg la donc loolu tey jii sa doom bu génnoon ci biti ma taseeg moom fekk ko muy def loo xamante ni nag su dul noonu la. dama ca bu njëkk amoon naa sañ-sañ ci moom mun naa jël yar. daal di ko corriger tegaat ko ci yoon te bu yegsee itam yow du la métti au contraire sax yow da nga koy dolli ci correction bi donc loolu boo ko xoolee jamono jii ñu toll kenn ñi mettu la jàpp doomu jàmbur ne da nga koy jéem a jubbanti ndax ñaata famille nga gis seen jàppante yegg ba tribunal wala mu yegg ba police ndax rek kenn jàpp na doomu jàmbur dóor ko ndax jàpp na ne fi mu ko fekk foofu du yoon mu corriger ko loolu indi frustration diggante ñaari famille yi ba ñu yegg ba tribunal xam nga loolu problème la donc problème boobu aussi lu leer la lu ñuy dund la ba ku nekk da ngaa fasu même boo rombatee doomu jàmbur muy def naka su dul noonu sax da ngay continuer doo sa yoon du ci nekk parce que da ngay wax ni kii kat su ma ko laalee mën na maa indil yeneen gàllankoor beneen bi ci tegu mooy Mati Fall tey nañu xool xam nga ci kër gi bàyyi da doon fexe ba lépp lu njaboot gi soxla même bu mënul matale yépp itam dana indi le minimum ba ku ci nekk sa xel di ko jël ba ngay dem ci biti di ko wuti waaye tey jamono toll na foo xamante ni métti na méttiwaay boo xamante ni bëri na ay borom kër yoo xamante ne tey ji mënatuñu subvenir besoin li nga xamante ni moom mooy famille nit nag boo demee ba li nga xamante ni moom nga doon téye sa njaboot rëcc la maanaam lépp lu ñu soxla woon muy lekk di naan woddu leen bu ñu bëggee jàngi nga yóbbu leen ñu jàngi fayal leen bu ñu bëggee bu ñu feebaree nga faj leen loolu yëpp bu demee ba rëcc ñi nga xamante ne moom mooy borom kër yi daal di téye seen njaboot Mati Fall loolu dina doon lu jafe-jafe te loolu bokk na ci li nga xamante ni sama gis-gis en tout cas
bokk na ci li nga xamante ne tey jii jikko yu yàqu loolu am na ci wàllu bu réeréeréeréer. saa doguma la tey jii xam nga père de famille bu nekk yaa ngi xalaat sa saaku ceeb sa diwlin sa lii te jamono jii nii dund bi amul dara lu yomb lépp a yokk te tey jii sama genre gi ñu ngi bëgg ay iPhone 12 iPhone 13. loolu ça coûte des millions. léegi nan ngay de benn père de famille du ko nangu parce que jamono bu njëkk ba téléphone bi nga doon am amaanaa sax daawoo am téléphone ndax lii xew léegi xewatul. mais ku nekk da ngay lijjanti sa bopp xoolal li xew fële Dubaï. très bien muy sama mbokk sénégalais yi fa nekk. xam nga réew mi dafa toll foo xamante ne nii nit ñi dañoo jaay seen ngor daal man loolu laa gis. parce que tey jii man li may bañ. keneen da koy nangu. te tey jii man Tima su ma gisee keneen yor iPhone dama naan pourquoi pas kii iPhone bi mu yor mënuma koo yor wax ko dafa may wax yoon bi ngay jaar man damay bëgg a jaar ci yoon boobu yow seen. kii boobu noo ko gisee yow phénomène boobu. waaw Tima macha allah fi nga laal en tout cas am na solo bu baax a baax. mais foofu dañuy delluwaat rek sànq ci lu Sarr doon wax parce que tey am na valeur yoo xam ne tey nit la ñuy wax nit nag bu ñu ko waxee dans le bon sens du terme c'est-à-dire ku nite. c'est-à-dire boo xam ne dafa am certain nombre de valeurs yoo xam ne moom moo ko war di sàmm. mais nit bu demee nag bu valeurs yooyu dañ si moom rek dina xaw a jafe trop mu nekk nit bu nite. lan laa bëgg a wax foofu tey yaa ngi wax par exemple li nga xam ne moom moo xew tout autour de nous. mais gis benn xale bu jigéen mu ne je ne sais pas ay iPhone laa bëgg te pourtant ses propres moyens du ko sax may. dëgg la mais ça c'est-à-dire loolu si base bi lay jëlee d'abord c'est éducation base bi dès le bas âge parents yi ñoom ñoo war a façonner seen doom yi façonner c'est-à-dire tëgg seen doom yi yar seen doom yi et surtout par exemple ñu yar leen si li nga xam ne moom mooy doylu dafa am solo parce que tant que doyloo yow loo gis sa morom am rek. tu as tendance nga ne man bëgg naa am li seen baal doguma la ci point boobu. léegi xam nga dangay naan parents yi. mais léegi ñun parents yi xam nga nu mu demee. léegi ñun bu njëkk ba ñun ñoo doon ñoom ñoo jiitu ñun ñu topp leen. léegi ñun ñoo leen jiital. parce que da ngay gis da ngay dem ci kër goo xamante ne. maanaam parents yi fa nekk ñemewu ñoo wax sax ndax seen doom. moo yor kër gi. te seen doom jooju na mu def bay indi loolu noonu. ñoom xamuñu ko. kon tey booy wax ci valeur di wax ci parents ak yooyu noonu man daf may jaaxal. waa fa lay ñëwee rek ba tey gis na li nga wax ni déjà perte des valeurs yi fa la tàmbalee. bu ñu demee ba ci biir kër gi ba nga xam ne doom moom moo am le dessus sur les parents rek fara problème ñëwee parce que dans les normes ci yoon doom war te mun a am décision en tout cas sur son parent papa moom moo nekk kilifa papa moom moo yor organisation këram papa moom mooy jox ay ndigal ay doomam ñuy jëfee pas maintenant war a nekk sens inverse bi doom ji di jox baay ji ndigal un parent responsable laa wax. tey boo toogoon gis sa doom ñëw indi matériel boo xam ne yow joxoo ko bu fekkee yow tu es responsable di nga war ngaa mun a xam sa doom fu mu jëlee matériel bi. et même foofu sax day sori si tu es un parent responsable sa doom ñemewul sa indi matériel boo xam ne yow ki nga xam ne yow yaay papam wala boog yaayam joxu ko moom mu indi ko ci kër ga parce que xam na ne bu ko fa indee lu ko ci dal dina ko soof ba tax na loolu aussi comment dirais-je dina ci xaw a am tuuti njeexital. man dama jël lépp rek Sarr. moo jël lépp rek man ma jiñ ko réseaux sociaux yi ba léegi. parce que tey dangay toog sa kër dem di seetaan TikTok par exemple di ci gis loo xamante ne ni peut-être bu dul woon réseaux sociaux yow doo ko gis doo ko xam sax. chaque jour nag ñu ci am ay jàngat man daal affaire réseaux sociaux bi laa ko jiñ man. waaw xam nga Mati yàqu-yàqu jikko yi moom mënuñ cee génne mukk réseaux sociaux yi. am nañ ci wàll bu mag a mag. mais balaa sax ñuy wax ci réseaux sociaux yi man dama ne. sànq damaa junj li nga xamante ni moom mooy démission parents yi ci biir kër yi. parce que xam nga dama la wax ni xale bi bu juddoo. booba mooy am juróom-ñaari at. xam nga xale kooku xamagul dara dafa am ay valeurs yoo xamante ni d'abord foofu lañ ko war a inculquer mais dama leen wax ni parents yi seen démission li ko waral. ñun ñëpp gis nañu ko c'est-à-dire que jamono métti na méttiwaay boo xamante ni dañu toll fi nga xamante ni moo Mati wax na ko sànq moom mooy njabootu kanaara xale yi ñoo jiitu mag ñi topp ndax systématiquement bu fekkente ne yow nga xamante ni yaay borom kër gi la war mënuloo ko talatoo njaboot gi yaa ngi daw guddeeg bëccëg boo xëyee sax dépense boo joxe sax amuloo ko mais da ngay xëy dem wuti ko ba am ko léeg-léeg mën naa am léeg-léeg mën naa ñàkk am ñun kër gi dañuy dëpp ci nii waaw ku mel noonu ndax am na jot bu muy toogee di wax lenn njabootam loo xam ne dina ko mën a dégg xam nga loolu mënul nekk. beneen aspect bi mooy jamono dox na ba ñu toll ci jamono yi réseaux sociaux lépp mu ngi tourner autour du téléphone xam nga bu njëkk Mati boo ñëwoon ci kër bu ñu reeroon ba suur
wala ñu añ ba suur baay ak yaay dañ doon toog ak i doom di leen wax li ñu jomb ak li ñu jombul li ñu war a def bu ñu génnee ak li ñu warul def ni ñu war a comporté wu bu ñu génnee ak ni ñu warul comporté wu waaye tey duggal ci kër yi loolu dafa tumuranke kër goo ci dugg tey jii ku ci nekk yaa ngi sa ruq yor sa téléphone lan cay def nag yàlla rek ko xam. dëgg la. ah da ngay gis sax boolu añ bi ñi ku ne yor sa téléphone. ki wa ngi vocal fii ki wa ngi xool TikTok. maanaam réseaux sociaux yi daal yàq na dëkk bi. donc loolu dama la ciy feelu rek pour wax ne rek dama jàpp ne yàqu-yàqu jikko yi bu ñu fekkee ni ñu ngi séddale responsabilité ku ci nekk li ñu ci war. nañu nangu ne ci benn côté. parents yi am nañ ci responsabilité parce que démissionné nañ ci li nga xamante ni moom mooy seen rôle. premier nga xamante ni ci kër yi. lu mu métti métti quelle que soit la situation war nañ am sañ-sañu toog ak seen njaboot wax ak ñoom. parce que nag ba àdduna yi tukki bàyyi li nga xamante ni moo ko war waru koo wàcc parce que nag même boo jëlee ci diine dañ ne keroogee yomal xiyaam ku ci nekk daañu la laaj liñ la dénk ana nan nga ko sàmmee woon. loolu yaakaar naa képp kuy jullit war nga koo dégg kon mu mel ni quel que soit lu jamono naqari lu jamono métti métti démission bi nga xamante ni gis nañ ko ci parents yi nga xamante ni waroon nañoo am taxawaay ci njaboot gi ci biir kër gi démission boobu ñoom seen jëma bopp war nañ ko xoolaat li nga xamante ni moom mooy seen wàll ñu taxawee ko fexe ba loolu ñu matale ko. loolu dina bokk ci li nga xamante ni xëy na début de solution lay doon ci li nga xamante ni moom mooy yàqu-yàqu jikko yi beneen bi mooy systématiquement réseaux sociaux yi dama ci ànd ak yow yàq nañ lu bari ci jikko yi waaye loolu ba tey ci biir kër yi ku nekk sa doom war ngaa mën a taxaw waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy utilisation téléphone am parce que nag man jàpp naa ne tey jii mënatuñoo tere ndaw ñi ñu ami téléphone parce que sax boo ko xoolee ba ci biir nécessité la parce que mën nañ cee jële lu bari loo xamante ni dana la dimbali ndaw ñi ci seenu njàng ci seenu nekkin ci seen xam-xam waaye nag dafa laaj nag benn liggéey boo xamante ni parents yi dañ ko liggéey ci suuf ngir ñoom ñu xam li nga xamante ni moom la ñuy xool ci téléphone yooyu moytu lu bon li waaye itam privilégié li nga xamante ni dina leen amal njëriñ systématiquement. mu mel ne seen gis nañ rey bi bari na trop mu mel ne xale bañ naroon a faat fële ca Thiès te dagg nopp bi dagg loxo yi. mu mel ak yeneen chaque jour ñu gis. Bargny waa ak fële ca Maka Koulibanta. mu mel ne gis nañ daal façon ay rey ñaaw ñii ñu rendi leen ñii ñu leen di daggate. yow loolu ban gis-gis nga ci am. ak animosité boobu noonu lan moo ko waral. Mati loolu day wane rek c'est-à-dire société bi te nit yi fu ñu toll ban degré la nit yi toll te mun nañu wax ne en tout cas population bi wala askan bi sax moom moo feebar ci boppam. donc ba tax na yenn yi nga xam ne dañ koy gis yëpp daanuñu ko woon gis ba tax na yow sax da ngay dem ba di lay jaaxal comment peut-on naka lañ mën a expliquer li nga xam ne tey moom mooy xew-xew. mais loolu yëpp si jàngat bi moom mooy la crise des valeurs rek bu fekkee nit ki jomboo def dara. Rousseau def dara amoo kersa dara donc yow day mel ni yow yàgg garab bu taxaw ne la yéen a nekke parce que lépp li ngay def lépp loo xam ne daf la tànn da nga koy def sans remords nit ki da nga war a mun di def dara kay sa xel dem ne lii kat su ma ko defee xëy na ëllëg lii dina ma ci fekk peut-être nga xaw a tiit nga dellu ginnaaw wala boo nga am rusukaay wala boo nga am sax kersa wala jom bi may la ba doo ko def. mais loolu bu dajee si nit ki rek. dina comment dire dina dindi lu bëri si yow ba nga xam ne yow nit bu ñuy xaar si yow nit c'est-à-dire koo xam ne daa war a nekk dans la société en tant que tel nit boobu dootu fa nekk nit boobu bu fa newul nag côté animal bi côté mala bi moom mooy feeñ ba tax na tey ñu ngi assister ñii ay fii ay rey wala bokk ay sàcc ay agression ay vol chaque jour day xew dans la société loolu aussi day dem ba ci biir rek wane éducation bi nga xam ne moom moo am solo ba tey parce que nit yi tant boo yarul ay nit aussi tu vas former des délinquants yar bi nag su ma nee boo formé newul école kese parce que tey souvent dañuy jeter le discrédit école yarul mais non avant école kër ga mooy yar. tey da ngay nekk école par exemple nga convoqué benn parent d'élève doomam def benn toj-toj mais yow parent bi bu diggee ak doom ji sax yow da ngay foog ne doom ji mooy parent bi. dëgg la donc pour wane ne en tout cas trait d'union boobu nga xam ne moom moo war a exister d'abord kër ga
ensuite ñu yar xale bi kër ga bu ñëwee école aussi yarin bi continuer mais tey sax école bi nga xam ne da doon yaraate école dafa dem sax ba mënatul yaraate xale yi ba tax na aussi loolu dina am impact bu baax a baax si nit ki parce que tey dañ ko waxte de école moo fi nekk presque ñu fiy jaar yëpp jeunes yi dañuy yeggali seen yarin école. donc fi ñuy yeggali yarin bi nag bu fekkee foofu aussi éducation bi day xaw a sooxe mais aussi ça va se répercuter dans nos valeurs yi nga xam ne ñoom la ñu am fii ci Sénégal. Sarr mu mel ni dégg nga question bi ma laaj seen. waaw donc comme ni ko seen waxee c'est-à-dire que nit systématiquement éducation de base dafa am solo ci doomu aadama. parce que moom mooy tax nga nite. éducation de base mooy tax boo jibee loo xamante ni safaan la nga taxaw ne lii jomb naa ko waruma. bu loolu nag bu fekkente ni daanaka amatul ci nit ki rek. dañ koy jàppe mala. dëgg la moo tax actuellement fi ñu toll Matifal. ñu ngi gis loo xamante ni dëgg-dëgg Sénégal tiital na Sénégalais yi parce que tiim nit daal di jël paaka teg ci put bi rendi loolu ñun jàppoon nañ ne Sénégal du yegg foofu tiim nit bëgg a dagg loxoom. jàppoon nañ ne loolu Sénégalais du fa yegg. dëgg la tiim nit xoj ko ba mu fàttu moom moo xew Bargny. jàppoon nañ ne loolu. du Sénégalais du fa yàgg. ay xale yu ndaw a ko def nag ay xale yu ndaw ay xale yu ndaw donc Mati mu mel ni Sénégalais fi mu toll nii reculetul devant rien. lépp loo xamante ne xelam xiir na ko ci rek. pour moom war na ko mun def te loolu nag dafa laaj jàngat. bu xóot sax jàngat bu xóot a xóot ndax Mati xam nga wolof Njaay dafay wax ni góor dafay góor ci dara. nit bu demee ba mënalatul boppam dara. nga am soxla mënoo koo faj. mën na la pousse ci ay extrême te foofu la éducation di intervenir parce que dañ ne wolof Njaay dafay wax ne wet gore wettaliku gore mais boo demee nag ba éducation boobu amul te itam nga nekk ci situation yu difficile lu ne sañ na koo def moo tax seen nañu xoolaat li nga xamante ni mooy yoru ni réew mi yoru ni réew mi weesuwul lu dul richesse yi nga xamante ni Sénégal am na ko ñu fexe nuñ ko séddalee nit ñi ku nekk gis ci sa bopp ndax nit ñi bu ñu gisee seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy richesse su réew mi am na loo xamante ni nit ki bu ko amee am le minimum de confort am une vie décente maanaam soo bëggee lekk nga lekk ba suur soo bëggee naan di nga naan ba màndi boo bëggee jënd yére nga am possibilité dem jënd yére man jàpp naa ne sa xel du dem ci yenn ñaawteef yi ba nga koy def systématique pauvreté bi dafa nekk un facteur primordial boo xamante ni bu fekkente ne bëgg nañoo lijjanti li nga xamante ne mooy yàqu-yàqu jikko yi faaw ñu jéem a dox ba nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ndóol sonn faaw ala kulliyaal ñu fexe ba nit ñooñu ñu am ci loo xamante ne mën nañ ci jàpp parce que nag saa loolu nañ ci ñëw daa mel ne yaa ngi dugg sama deuxième ponk kii sama laaj jërëjëf ci ni ma relancé donc pour ñëw rek ci seen fi nga xamante ni moom la mujjee muy école wax naa ko sànq nee naa la école espace de socialisation la c'est-à-dire que nit ki dinañ ko tàggat yar ko ba mu mun a nekk ci société bi école boobu tey bu ñu ko xoolee systématiquement bëri na ay jafe-jafe te école tant que mu ngi am ay jafe-jafe te école moo waroon nekk le relais bu xale bi génnee à 7 ans këram école mooy mottali li nga xamante ni mooy yar bi école boobu nag tant que mu ngi nekk ci ay jafe-jafe te lijjantiwul jafe-jafe yooyu jàpp naa ne li nga xamante ni moom mooy yàqu-yàqu jikko yi nga xamante ni gis nañ ko tey jii laal ci réseaux sociaux yi parce que aussi comme li ma la wax rek école ci jëmu boppam rek mënoon naa régler le problème des réseaux sociaux mais école dafa dem ba nekk un espace boo xamante ni fañ ko doon xaar nekkatu fa parce que bu ñu demee ba élève am sañ-sañu séquestrer maître am ñu dugg ci salle des profs ñu leen di xaañi xeer école bu amee élève bu amee sañ-sañu jël lu toll ni puso di ko samp ci chaise u maître ngir bu ci toogee gaañu école bu élève bu amee sañ-sañ jël ay devoir am di ko taal ci kanamu professeur am kon mat ñu xam ne école boobu nga xamante ni ñu ngi doon xaar mu yar élèves yi jël le relais éducation de base bi nga xamante ni moom la xale bi am de 0 à 7 ans amee ko ca kër ga à partir de 7 ans mu ñëw école ba 15 ans bu fekkee ne école boobu
rôle am joué ko pleinement xale bi buñ ko bàyyee mu dem ci mbedd mi lii nga xamante ni ñu ngi koy gis tey jii ci société bi muy violence bi nga xamante ni ça ne s'explique pas Mati fa ñu jëm dina gën a lëndëm. tey mu mel ne doy na waar. ba léegi ñuy fàttali mbokk internet yi que yéen a ngi seen émission rendez-vous du matin Sarr mu mel ne tey le président Macky Sall lancé opération transfert d'argent yi pour jàppale ñi nga xam ne ni ñooy néew ji doole ji lu toll ci 43 milliards. nga yaakaar ni 542 956 ménages yooyu rek la nga yaakaar ni ñooñu rek ñooy néew ji doole ji nga xam ne ñoo nekk fii nii ci biir réew mi. jërëjëf Mati ci ni nga xamante ni moom nga junj muy ñaareelu tomb bi mu nekk tomb bu am solo. parce que ku ne xam na ni Sénégal bu ñu ko doon méngale tey cin buy baax la. amul benn ruq boo xamante ni sedd na. bu dee coono askan baa ngi koy dund. muy ci kaw gi muy ci réewu tax yi. mu nekk loo xamante ni xëy na autorité yi seetlu nañ ko ba gis ko parce que tey jii comme ni nga ko waxee njiitu réew mi lancé na opération transfert d'argent yi mu nekk koppar goo xamante ni état bu Sénégal def ko mobiliser mu nekk ñeent fukki milliards ak ñett. ngir fas yéene ko séddale lu tolloog juróomi téeméeri junni. ménage yu teg ñeent fukk ak ñaar daanaka lu ko ëpp la. mu nekk loo xamante ne systématique lu baax la parce que ku ne xam na ni nawet bii ñu génn. dara baaxu ci tey bari na tey ay dëkk yoo xamante ne boo fa demee sàq yi daanaka dara nekkatu ci. waxuma nag situation bi nga xamante ni moom moo xew. ci réew tax yi parce que lu laal kaw gi rek faw mu feeñ ci réew tax yi ndax dara demul kese lépp lié kon Mati loolu dañ ciy sant état bu Sénégal mais nag di wax ne ci suñu gis-gis man jàpp naa ne li fi nekk ci ay kër ay njaboot yu ndóol sama gis-gis ëpp na 542 956 ménages ëpp na lool parce que 542 956 yi Mati Fall ñu ngi ko jëlee ci li ñuy tuddee registre unique registre national unique RNU ab registre la boo xamante ni dañu def ay enquête ci biir réew mi dem ci gox-goxaan yépp ci réewu taax yi ak ci kaw gi laajte chef de quartier yi chef de village yi imam yi laaj leen ñan ñooy njaboot yi nga xamante ni jàpp ngeen ne seen loxo jotul seen ginnaaw njaboot googu la ñu jël seen tur yi dugal ko ci li ñuy tuddee le registre national unique muy RNU loolu nag lañ jàpp ne 542 956 mais man dama jàpp ne ëpp na loolu ndax réew mi li ci nekk mooy souvent bu ñuy lancer opération yu mel nii politique di ciy raax ba daanaka boo ko xoolee militants yi rek dañuy jël moo tax ma jàpp ne bu fekkoonte ne def nañ une enquête exhaustive li ma gëm te mu leer ma mooy 542 956 ménages yi nga xamante ni moom la njiitu réew mi bëgg a dimbali jaarale ko ci xarala yi ñuy wax transfert d'argent ngir yónnee leen xaalis ñu dimbale ko ci seen dund jàpp naa ne ëpp na ko waaye itam nag ba tey baax na ndax nit moom bu jéemee dara dañ ko koy gërëme sant ko waaye jàpp naa ni bu ñu gënoon a yokk gën a gëstuwaat duggaat ci dëkk bi duggaat ci kaw gi daañu gis ñeneen ñoo xamante ni soxla nañ ndimbal ngir ñoom itam ñu jàppale ndax ci réew mi lañ bokk. seen mu mel ne dégg nga question bi ma posé ça. même question bi ma lay delloo nga yaakaar ni 43 milliards bi dina maanaam néew ju doole ci réew mi yëpp dina leen doy. waaw Mati en tout cas dañuy rafetlu idée bi ñu ko si gërëm aussi en tout cas idée bi moom rafet na macha allah noble na parce que kenn umpalewul ne tey mën nañu wax ne Sénégal en tout cas dund bi métti na trop mooy réew tax wala sax boo ñi nga xam ne ñoo nekk kaw ga surtout nag ñi nekk kaw ga nga xam ne ñu ngi si ay conditions yu très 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 difficile. Mati keroog barki démb rek laa fa jóge mais en tout cas lu fa xew lu fa nekk en tout cas xëy na ku si tudd rek da ngaa nekk ndaw parce que non seulement waxuma la nit yi rek. donc am nañu ay jafe-jafe dund parce que nawet bi ñu génn c'était pas nawet boo xam ne en tout cas rendement yi était au rendez-vous. déjà foofu problème la. dara amul ba pare encore le bétail bi nga xam ne moo fa nekk
tey mën nañu wax ne àll bi partout fi ba Kaolack booy làq Kaolack sax amul benn ñax. donc c'est des zones rases suuf kese ngay gis donc population bi askan bi nag bu demee am problème pour mën a dund nga tegaat ci encore li nga xam ne moom mooy bétail bi dina xaw a métti trop surtout ci réewu kaw bi te ñooñu jar nañoo bàyyi xel bu baax a baax tey saaku ngooñ boo ko laajtee lu mu dee ba moytu di nga def 4500. 4500 boo ko jëndee ngooñ bu ko jox sa fas wala sa xar xam naa bu dee fas la ñaari jour la koy lekk. mu cee boole dundal njaboot texe bi bu cee boole nag dundal njaboot yi. bu boobaa dina xaw a métti bu trop. donc tey bu fekkee président toog na def gëstu boobu noonu ba jël en tout cas une telle décision dinañ ko rafetlu bu baax a baax mais nag Olof Njaay daa wax ne. ndobin xaw ma bu ree sama boo gisee lu ñuul daw. waaw parce que c'est pas la première fois. yàgg nañ ko dund ay genre action yu mel nii. mais au finish mujjantal ba nu muy mujjee. ñi ci war a jot sax duñ ci jot moom mooy xaw a ñaaw. parce que bu ci génnee rek récemment at yi ñu génn bourse familiale yi je pense moom la. mais bu ñu lancé woon idée bi c'était très beau. parce que dañ ne woon famille yi nga xam ne en tout cas seen loxo jotul seen ginnaaw moom lañ ko jagleel. mais à notre grande surprise am na ay familles yoo xam ne c'est des hauts fonctionnaires ñoo fa nekk. mooy ñi ci war a jot duñ ci jot rek. mooy politique bi may wax rek. donc ay hauts fonctionnaires ñu jot ay bourses familiales. mais franchement loolu kenn mënu kaa expliquer. donc bu ñu demaatee encore ba dugaat fii nii. tel est le cas Sarr moom moo yëy donc aborder côté politique bi. te même côté politique bu ñuy xaw a ragal nii tuuti keroog rek bu ñuy def lancement kii bi. mais là ñun Sénégal la ñuy dimbale askanu Sénégal la ñuy dimbale et non pas waa APR. mais allure bi nga xam ne moom la cérémonie bi am mais là on allait dire que lii meeting la xaw a gën a ndural que en tout cas. benn cérémonie boo xam ne président Macky Sall moom moo ko présidé. donc en tout cas daal idée bi rafetlu nañ ko. mais nañ jël li nga xam ne moom mooy les devants. bañ ko defee ni ñu ko daan defee. en tout cas ku ko yelool ñu jox la ko. ku ko yelewul nag bokkoo. mais chiffre bi nga xam ne moom en tout cas dëgg lu ñu gis tamit néew na tuuti mais man lu ma bëgg a wax rek lu ma bëgg a gëstuwaat encore est-ce que encore dañuy toog di répéter encore aide dimbal. woykat yi dañuy nit ki au lieu que nga koy may jën. dëgg-dëgg nga jàngal yaa ngi dugg sama deuxième. kon ñëwoon. sama deuxième mooy question bi may laaj Sarr. nga yaakaar ni xaalis boobu mu yëkkati jox leen ko loolu moom mooy solution bi. nga yaakaar ne amul beneen solution boo xam ne nii ndaw ñi dañ ci mën a yëngu. que ngay jël xaalis wala aide boo xam ne boo leen ko joxee du leen jariñ dara sax mën naa ne. mais Mati damay kontaan bu baax ci question boobu nga xamante ni moom nga posé. parce que comme ni ko seen doon junjee sànq rek. nit ki nga jàngal ko ni muy nappee jën. ni muy jàppee jën moo gën saa su ne. yow nga dem di nappi di ko may donc man li ma jàpp si sa tima mooy liy gàcce la. parce que Sénégal bu ñu demee ba 542 956 ménages. ñu leen di dimbali ci ay transfert d'argent. loolu dafay firnde rek l'échec d'une politique. échec politique parce que nañ waxante dëgg Sénégal tey jii 6 millions d'habitants la ñuy wax. demal tey Nigéria si sa tima population capitalu Nigéria moo ëpp Sénégal. dëgg la. demal tey France capitalu population bu Paris moo ëpp Sénégal. ci population kon loolu li ma ci bëgg wax rek mooy bëriwuñu te itam dëgg-dëgg yàlla aussi am na lu ñu dënk en termes de ressources parce que am nañu suuf am nañu ndox. yàlla dimbale nañu ci ay ressources. dëgg la. mais lan mooy problème mu Sénégal donc mal gouvernance moo fi nekk parce que bu fekkonte ni Sénégal li fi nekk ci ay ressources. exploité nañ ko. am une bonne politique boo xamante ne ci yorinu réew mi yéwénal li nga xamante ne moom mooy les deniers publics tey du ñu nekk fii di lancer ay programme ngir dimbali ay ménages ci ay transfert d'argent parce que lii dama ne certes baax na fi réew mi toll nit ñi nga jéem leen a dimbale tuuti as tuut mais loolu du nekk une solution durable parce que loolu ñu leen jox. systématiquement. bu weer wi dee boo dugaatee ci kër yooyu di nga fekkat les mêmes problèmes. parce que li ñu leen jox man biir na ma ne mënu leen a dundal ñaari weer. dëgg la. donc loolu c'est pas une solution donc il va falloir que les gens reviennent sur les politiques publiques xool yorinu réew mi li nga xamante ni moom mooy ressource réew mi ñu seet ni ñu ko yéwénale seet ni ñu ko tege ci yoon ba lépp loo xamante ni distribution équitable la ñu defe ko noonu ba ku ci nekk gis sa bopp ci li nga xamante ni moom mooy les ressources du pays mais mënuñu toog rek une minorité accaparer li nga xamante ni mooy les ressources du pays Madi Fall boo gisee un directeur général
wala un ministre nga dem këram li tubaab di wax luxe insolent nga fay fekk. dëgg la kër gi rek boo koy xayma daanaka dafay jege 1 milliard. dëgg la di nga dugg këram fekk mu bâché lu tolloog 5 oto. dëgg la 6 oto bu nekk di jar 80 millions. ci réew moo xamante ne wax nañ ne on a plus de 542 956 ménages yoo xamante ne ñu ngi dans une situation de pauvreté. te xam nga bu ñu la waxee ménage du benn nit de. famille la. famille bi nag mun na nekk 10 personnes. mun na nekk 15 personnes. donc tey ji chiffre bi tey boo ko doon estimé tey c'est des millions de personnes. donc juste pour te dire que lii bu njiitu réew mi demee ba di ko def. war naa xoolaat boppam ndax xam na ne ci wàllu lutte contre le chômage lutte contre la pauvreté échec la ci régime bi nga xamante ni moom lay incarné. tey jii dëgg la. seen mu mel ni dégg nga question bi ma laaj Sarr yow nga yaakaar ni jox leen xaalis bi moom mooy solution. waaw Tima loolu damay delluwaat li ma waxoon sànq rek man moom personnellement je pense que lii du solution bi. parce que def nañ ko defaat ko encore yóbbu ñu amul benn changement au contraire sax dañu gis ne pauvreté bi dafa xaw a gën a accentué wu. man je me dis que dans cette avec cette forte somme là. est-ce que ñun état bi xëy na peut-être moom warul woon toog jéem a xalaat loo xam ne moom moo gën a concret ak réalisation au moins xëy na peut-être waroon nañu mën a tijji par exemple que ce soit ay usines ak wala ay yoo xam ne en tout cas secteurs yoo xam ne ay créateurs d'emploi la au moins yoo xam ne day continuer. pas loo xam ne 80 000 nañ ko wax mais comme ça na mu ko waxee mais boo ko joxee ménage 80 000 lan lay. mënul leen a dundal ñaari weer mënul nekk. non seulement da ngay sexal nit ki gémmiñ bi nii. mënul nekk te du lekk. dëgg la donc 80 000 fii ci Sénégal. boo ko dépensé quotidiennement fin du mois sax du fa yegg. non donc affaire ba nag far doo dimbali nit ki ba pare indi ko pare ay difficultés. donc ba tax na tey je pense que gouvernement bi war na mën a gën a soppi doxali. te un pays comme le Sénégal dëgg tey franchement li gàcce la si ñun parce que bu ñu xoolee Saint-Louis au nord dans l'Andambé c'est vaste plaine la nga xam ne nit yi xam ay rizières lañ koy wax. tout à fait foo xam ne dañ fay béy ceeb. à n'en pas finir nga dem Casamance nga dem dans le bassin arachidier Mati. en toute franchise je pense que cette somme là. mënoon nañ ko dugal foo xam ne en tout cas dina gën a mën a indi impact dans si li nga xam ne moom moo nekk ménage sénégalais yi et non pas nga jox leen 80 000 francs yoo xam ne du sax am un mois mu jeex ñu delluwaat encore si problème bi. pour gën a dëggal rek seen li ngay wax ci échec politique publique yi. donc yaa ngi fàttaliku le programme autosuffisance en riz. xam nga loolu teg nañ ko ci suuf. parce que dem nañ ay at yoo xamante ne injecté nañ ci ay milliards. mais doxalin ba. ak tëralin ba. jaaru yoon ba la nga xamante ni moom lañ ci doon xaar. dara amu ci. tey jii teg nañ ko ci suuf. jëlal li nga xamante ni mooy milliards yi ñuy dugal. ci structure de financement yi tey jëlal DER. délégation à l'entrepreneuriat rapide. tey jii mboor gi ñu ne. est-ce que mën ngaa jàpp ci loxo koo xamante ne tey jii DER financé na ko ba mu def ci loo xamante ne yenu na maanaam. man de gisuma ko. noonu la mel nag ci yeneen dëkk yi. nga jël ci li nga xamante ne moom mooy ANPEJ. nekk structure boo xamante ne pour gunge xale yi la. ci seeni projet dara. doo ay milliards la état bu Sénégal daal di jël dugal ko ci li nga xamante ne mooy structure de financement yi loolu rek pour wax ni. li xew tey. gàcce la. échec politique publique yi la en matière de lutte contre le chômage mais également en matière de lutte contre la pauvreté donc ma yaakaar ne lii du solution boo xamante ni dana génne njaboot yi ci guute gi nga xamante ni moom la ñu nekk. di nekk ndóol gu métti boo xamante ne tey jii dañu delluwaat ci yàqu-yàqu jikko yi. parce que kër yi bu fekkente ne borom kër yi mënatuñ leen a téye ndax yoruñu lu tax loo xamante ni dañ mën a téye seen njaboot jikko yi dinañ gën a yàqu. systématique. waaw Sarr am na solo. am na solo li ngeen wax mais mu mel ne li ñu cërale woon ci ay waxtu dañoo xaw a xooj. ñu wax ngeen tàggatu ko Sarr. waaw di la gërëm rek di wax ne li duuf ci nag bi yëpp xëñu ci cin li dëgg yàlla. lii mënoon nañ cee nekk tey ji wax ba suba. pour wax ni rek wàllu yàqu-yàqu ci ay jikko. waaye itam lii nga xamante ni moom mooy ndimbal li état bu Sénégal jël jagleel ko njaboot yi nga xamante ni jàpp nañ ni seen loxo jotul seen gannaaw. loolu mënoon nañ ci fi wax fi ba suba. mais di wax ne rek réew mi ñëpp ko bokk. te ku nekk fi nga dëkk juddoo fa yaroo fa. réew mi war na la mun a taxaw ba nga li nga xamante ni réew mi mu ngi koy produire nga gis ci sa bopp. waaye mënuñu continuer rek
une poignée d'individus di bénéficier wu ci li nga xamante ni moom mooy les ressources de ce pays ñi nga xamante ni moom mooy la grande masse gën a nekk ci ndóol. di wax ne loolu ñi nga xamante ni moom mooy suñu njiit yi nañu xoolaat seen bopp xoolaat seen taxawaay ndax Sénégal dëgg-dëgg mérité wul lii di la gërëm di la sant di wax internet yi nga xamante ni ñoo ñuy topp rek li njalbeen la woon ci li nga xamante ni moom mooy le rendez-vous du matin systématique di la gërëm bu baax a baax. di la jaajëfal Sarr monsieur Sène lan ngay tàggatoo. waaw macha allah Sister Tima balaa maa tàggatoo rek en tout cas damay bamtuwaat li ma doon wax rek. en tout cas ñu ngi ñaan surtout autorités yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax parce que tey waa kaw gi sonn nañ trop. comme ni mu ko daan waxee sànq rek keroog maa ngi dugg biir Fatick. de Fatick ba Ñaaxar. en passant par Ñaaxar dugg Ndoos dem Njelem dem vers le Mbella Kajaw dem ba Jatmuri de Kaolack yéeg ci kaw. et ak laajte yu ñu laajte yëpp Kaolack ba ginnaaw Kaolack. en tout cas population bi daa mel ni ñoom tiit nañ ñu ngi si njàqare ak tiis. parce que non seulement. amatuñu les moyens pour nga xam ne assurer li nga xam ne moom mooy seen survie. sàq yi jeex nañ te bétail bi aussi ku wax campagne rek di nga wax bétail bi foofu day occuper un rôle central. donc bétail bi aussi seen lekkin demeetul noonu parce que tey ñax bi nga xam ne moom moo newoon ci àll bi jeex na tàkk. donc autorités yi gis nga seen doguma la gis naa benn publication benn jeune entrepreneur sénégalais. boo xamante ne dafa yar ay ginaar. tey jii amatul lu mu jënde aliment parce que yëf yi cher na cheraay boo xamante ni ginaaram yi mu ngi ñu ngi dee te mënu ci dara léegi mu ngi wax les jeunes sénégalais ku ci mën a jël gaal yi nga dem te xam nga loolu du solution du lu ñuy encourager mais pour te dire que nit ñi degré de découragement fi ñu toll pour wax ne rek pour dëggal li nga wax dëgg-dëgg réew mi métti na trop en tout cas ñu ngi ñaan autorités yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ma ci profité tamit rek di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu fidèle internet yi ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers ci plateforme yi ñu leen di ñaaxaat tamit di leen di ñaan rek di leen wax bu leen fàttee abonné wu loolu dinañu gën a jàppale dinañu gën a dimbale encore may ñu courage ci liggéey bi nga xam ne moom nañ sumb waaye tamit dinaa remercier bu baax a baax suñu cadreur bi nga xam ne ko koy ron en tout cas liggéey bi macha allah rafet na ñu lay jaajëfal bu baax a baax di remercier encore équipe technique bi àndoon ñu ngi ci émission bi di jégalu nag bu fekkee wax ji xaw naa ñagas en tout cas ñu ngi ci jégalu bu baax a baax ne leen wax rek ñàkk mota di la lu ci jub aussi xam ne du ñun suñu borom la rek di la gërëm aussi di rafetlu en tout cas sa émission bu baax a baax. jërëjëf monsieur Sène kon mbokk internetu 24 médias yi ñoo ko gisandoo di leen jox dig daje suba ak jàmm di leen jaajëfal bonne journée.